Asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir continuez leen di abonné ngeen bës cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel comme on a l'habitude de le faire di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise tey nag dañuy wax ak naafeq bu mag boobu noonu di Moustapha Diakhaté nga xamante ni yàlla daf ko rëbb muzabzabin bayna zalik laa ilaha ulaa'i wa laa ilaha ulaa loolu moom moo ko dal moom Moustapha Diakhaté maanaam nit la koo xam ne naafeq la farul fenn day gëmloo nit ñi ne dafa am ak Macky Sall problème te au fond amut ak Macky Sall problème parce que nee na première dame kiyam la xaritam la day ànd ak moom di dem ci ay xew di dem ci ay dëj di ko jottali nekk góoru mbootaayam di ko téyel saagam mu nekk nit koo xam ne nag c'est normal mu def loolu parce que amul métier chômeur la te xam naa ne lu muy dunguru première dame moo tax ñu koy mosal dara quoi bañ Ousmane Sonko bañ goo xamante ni dafa jéggi dayo bañ ñi nga xamante ni tey dañuy xeex ngir dëgg xam nga Sénégal léegi dañoo toll foo xam ne képp kuy xeex dëgg rek di xeex ngir ay valeur di xeex ngir éthique dañ naan la yow Ousmane Sonko nga àndal kon loolu mooy wane ne Ousmane Sonko nit ku baax la moom nag dafa xam ne genre Ousmane Sonko yi arrangé wuñ ko parce que bu ñu faloo moom dootul amati fu mu lekkee parce que moom politique la rek la yaakaar amul métier yow nit koo xam ne yow amoo métier li nga am yëpp ci politique nga ko amee te xam nga Ousmane Sonko moom bu toogee moom da ngay liggéey am boo liggéeyul tous doo ko am ay tappale di toog muy dox wala ngay wax ay waxu ñàkk fayda di saaga nit ñeeg ñi lay jox xaalis non loolu dafay jeex loolu lañ xam moo tax ñoom ñëpp ñu def benn dànk tey ñoom ñu bokk ci système bi ñëpp nga xam ne système bi nekk fi moo leen arrangé di xeex président Ousmane Sonko te Moustapha Diakhaté su ngeen ko gisee mu jëfur nii nekk ci télé yi fu nekk mu wër xeebul benn télé di dem ci réseaux sociaux yeeg plateau télévisé yi rawatina presse en ligne bi di wax xam nga leen moo ko waral waayam ji Amadou Ba moom la bëgg mu remplacer Macky Sall moom nag wax dëgg yàlla àndul ci troisième candidature u Macky Sall parce que loolu moo tax ñu dàq ko waaye dafa bëgg seen waa groupe boobu noonu ñoom ñu des fi quoi maanaam bu Macky Sall demee Amadou Ba des fi mu continuer am poste di nguuru loolu moo tax muy xeex Ousmane Sonko te fépp fu ñuy xeexee Ousmane Sonko ma nga fa yéen a ngi fàttaliku temps yi bu ñuy invité Gabriel Kane Walfadjri moom moo demoon jëli ko ànd ak beneen waajooju kooku moom jomb naa sax tudd turam quoi mooy dunguru boobu nga xam ne moom suq la dafa jàpp ne àdduna moom nit warta liggéey quoi maanaam dangaa war a nekk dunguru di toppaate di fen di sos di trian nit ñi pour mën a dund ñoom ñaar ñoo ànd dem jëli ji Gabriel Kane Moustapha Diakhaté fu mu nekk nii ci lenn rek lay dox mooy nu ñu éliminer Ousmane Sonko rek la bañ moo tax képp kuy wax loo xam ne arrangé na Ousmane Sonko rek dalay def noonu képp kuy wax dëgg mu def la noonu ñoom kon war nañu xam ne Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg fu mu nekk nii Moustapha Diakhaté dafa dem ba bu ñu jàppee nit sax koo xamante ni day xeex ngir dëkk bi sax day kontaan képp koo xamante ni yow da ngay wax lu arrangé Ousmane Sonko tey Moustapha Diakhaté kaso la lay yéene wala mu yéene la sax dee def na ko fi ci Imam Ndaw bi Imam Ndaw génnee àdduna nee na Imam Ndaw terroriste la si nu mu ko waxee waaw naan ay juge bu ko bàyyi il a tout dit sauf droit maanaam wax na lépp ba mu des droit maanaam daal daf ne Imam Ndaw daal ku ñu waroon a tëj ci kaso gi la fàtte ko fa te moom xam na ne Imam Ndaw dañ ko tooñ li ñu koy tuumaal dara amu ci waaye li ko métti comme Imam Ndaw jëloon na position ne dañ jox Ousmane Sonko réew mi parce que ku jub la jaar na 15 ans impôt et domaine te masul sàcc xaalis taxaw défier nit ñi ne leen bu ngeen gisee kër gu ma am te jaarul yoon wala xaalis boo xam ne dafa nekk ci compte bancaire sama tur nekk ci te jaarul yoon ñëw leen jàpp ma maa ngi leen di xaar Imam Ndaw nee na bi mu déggee loolu la ne kon kii nañ ko jox réew mi parce que ku jub la léegi nag loolu moo tax ñoom ñëpp ñu àndandoor mooy Macky Sall ak Moustapha Diakhaté naa fekk ñu àndal yëpp ñu bañ ki nga xam ne moom mooy Imam Ndaw waaye xam naa ne lenn moom mu ngi ci yéen mooy ne yàlla rëbb na leen yéen parce que ay naafeq ngeen ay seytaane ngeen ay nit ñoo xamante ni dañuy yéene seen ay moroomu nit lu bon malheur rek ci malheuru nit ñi ñoom dañ siy contenté wu moo tax bi ma ko déggee muy wax ci mbiru Pape Alé Niang man bettu ma xam naa ne du wax ci Pape Alé Niang lu baax parce que ñoom xam nga instant bi lan la ñuy waxtaanee nee nañ Pape Alé Niang Ousmane Sonko la àndal waa léegi Pape Alé Niang
bi muy invité Macky Sall ci plateau 2S bi 31 décembre mais yéen da ngeen cee kontaanoon di wax ne Pape Alé Niang ku baax la c'est un patriote c'est le journaliste du peuple loolu ngeen daan wax te pourtant Pape Alé Niang yéen moo leen gën moo leen ëpp ngor gis nga Pape Alé Niang tey jii journaliste yi Macky Sall dajale palais ba ñëpp daf leen ay conseillers xam nga lu tax Macky Sall def loolu pour bañ ko dal ci kawam parce que journaliste yooyu bokk nañ si ñu daaneel Abdou Diouf ak ñu daaneel Abdoulaye Wade léegi nag moom mu ñëw jàpp ne ñooñu bu leen bàyyee ñu libre dañuy dal ci kawam mu jël leen ñoom ñëpp dajale palais pour moom loolu mooy tax mu mucc te pourtant loolu taxul mu mucc dafa tombeek nag ci ay journalistes yoo xam ne li ñu doon def gëmuñ ci dara c'est des traîtres ñooñu Pape Alé moo leen gën parce que Pape Alé kenn gënu ko woon a placé pour dem ànd ak Macky Sall nekk fi Abdou Latif Coulibaly nekk nii ak ñoom Abou Abel Thiam fu ñu nekk ay ñoom El Hadj Kassé fu ñu nekk ñoom Aline Fall ak ñoom Souleymane Jules Diop ñoom Ibrahima Ndoye maanaam journaliste yi Macky Sall recruté yëpp ba ci Yoro Dia Pape Alé tey su nekkoon nit ku ñàkk ngor kenn du ko jiitu foofu noonu mais Pape Alé il préfère être du côté du peuple loolu la leen gënee du seen morom Abdou Latif Coulibaly bokk na ci ñu yar Pape Alé tey ci wàllu journalisme mën naa wax ne sax moo inspiré Pape Alé ci wàllu journalisme d'investigation parce que Pape Alé bi mu demee université ba def sociologie après dafa jógee foofu dem def journalisme ci benn école bu ñu tuddee ISIC école boobu waa Sud FM ñoom ñoo ko ubbi woon Latif moo nekkoon directeur général groupe bi yépp donte Babacar Touré ak Chérif Alvali Sey ñoo moomoon groupe bi xam naa ñàkkul ne Latif amoon na ci sax ay action loolu ngeen xam Pape Alé nag garder dignitéem xam ne li mu nekk nii sacerdoce la c'est pour servir dignement son pays li Abdoulaye Wade doon def Pape Alé di ko dénoncer te am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ko doon dénoncer ba Macky Sall jënd leen ku ci mel ni Abdou Latif Coulibaly traître bu mag boobu noonu Macky Sall mu ngi def lu ko gën a yées Pape Alé continuer ci liggéey ba mu nekkoon temps yi Abdoulaye Wade Latif Coulibaly mi ko yar ci wàllu journalisme inspiré ko ci journalisme d'investigation ma nga toog ca palais ba ñu jox ko poste mu ne mukk waxul dara te lii Macky Sall di def moo gën a yées 10 000 fois li Abdoulaye Wade doon def Latif Coulibaly bind na fi façon téere bu nekk un opposant au pouvoir l'alternance piégée di ci def ay révélations de terribles révélations contes et mécontes de l'ANOCI yooyu yëpp fi la ñu fekk te ma nga ca palais ba parce que am na ay privilèges am na ay postes moo tax waxatul dara Moustapha Diakhaté lu tax yow waxoo dara Abdou Latif Coulibaly mais Pape Alé Niang mi ngay chargé di dal ci kawam mais kooku amoo dara loo ko reproché parce que kooku il est du côté du peuple fa mu nekkoon démb ba léegi ma nga fa bu nekkoon jaam comme Latif Coulibaly nga xam ne du gor mais kenn du ko jiitu palais parce que moom moo gënoon a mieux placé sax pour ànd ak Macky Sall nekk ci palais ba ñu jox ko poste mu toog abandonné peuple bi parce que il est digne parce que gor la bu ko bëggoon kenn du ko jiitu palais parce que defal na Macky Sall loo xam ne facilité na ko mu accéder à la magistrature suprême muy plateau 31 décembre boobu noonu mu koy invité woon Pape Alé Niang toog na ci plateau ñu ne Abdoulaye Wade oo na Macky Sall félicité ko muy jooy kon xam nga ni kooku dafa bëgg réewam bëgg démocratie te démocratie dafa neex bëgg république bi parce que deuxième alternance boobu moom dafa xam ne moom daf cee participer te Abdoulaye Wade amutoon droit di forcer ay troisième mandat mu forcer troisième candidature am ay nit dee ci Pape Alé Niang di ci jot ay menaces lu nekk mu jot ko ci sonn ànd ak opposition bi di xeex ba ñooñu falu mu bàyyi leen fa continuer ca lam nekkoon léegi nag tey kooku la ñuy ñëw naan Ousmane Sonko la faral Ousmane Sonko la faral parce que Ousmane Sonko dafa far ak dëgg parce que Ousmane Sonko dafa far ak peuple bi Pape Alé Niang peuple bi la àndal tey jii Ousmane Sonko bu ko yàlla defoon président muy def li Macky Sall di def te am naa yaakaar nag Ousmane Sonko du mas a def sax ceeru li Macky Sall di def du ko xalaatu ko sax parce que maanaam kii ñoo dul benn quoi profil yi du benn jikko yi du benn
tey jii bu Ousmane Sonko falu woon day dem toogaat ca micro am ba di surveiller Ousmane Sonko féete ak askan wi di wax luy jëriñ askan wi di informer askan wi. léegi Pape Alé jaar ci école boobu ñëw sud banlieue liggéey fa jógee fa ñëw maison mère def liggéey bu am solo bi Ablaye Cissé jógee ko foofu dem Paris mu remplacer Ablaye Cissé ci revue de presse parce que Ablaye Cissé moo doon def revue de presse bu comique bi nii gars yi di def nii mais marqué empreinte am ci presse sénégalaise bi xam nga di dal Abdoulaye Wade bi Macky Sall ñëwee mu ànd ak Macky Sall tey jii bokk na ci ñu tax Macky Sall nekk président ànd ak Macky Sall bi sax du nekkuloon dafa faral Macky Sall mais dafa àndoon ak peuple bi parce que Macky Sall dafa dund injustice au sein du parti démocratique sénégalais mu koy jàppale di ko invité ci plateau télévisé yi muy joxe programme am xam nga te décembre 2011 ak élection yi soreewul parce que élection yi février 2012 la woon donc kon moom ubbil na Macky Sall boulevard boo xamante ni xëy na moom moo ko dugal palais donte nit ñi ñoo voté mais may na ko occasion mu wax programme am ba nit ñi man ko déglu ba wóolu ko tey Pape Alé boobu noonu moom lañ jël def ko noonu jàpp na dafa jege Ousmane Sonko Moustapha Diakhaté nag képp koo xamante ni yow jàpp na ne yow li ngay wax arrangé na Ousmane Sonko moom dalay bañ xam nga kan la bëgg ay ñoom Aïssatou Diop Fall ak xale jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo wër Adji Sarr ña dañ koy jàppale ñooñu daal dana xaritoog ñoom ak képp kuy tirer sur Ousmane Sonko di saaga Ousmane Sonko di ko wax ju ñaaw di ko xas te mënuñ laa wax ne la Ousmane Sonko lii la leen def parce que ay nit ñu bon lañ yàlla da leen a rëbb yàlla da leen a alak te Ousmane Sonko nit ku bon mënu kaa bëgg te Moustapha Diakhaté nit ku xaraam la nit ku bon la nit ku yàlla rëbb la nit ku yées la Moustapha Diakhaté amul leer Moustapha Diakhaté il n'est pas éloquent Moustapha Diakhaté du wax ba nit ñi comprendre lan lay wax Moustapha Diakhaté amul base Moustapha Diakhaté tey bu ñu doon voté chef de quartier ak chef de village su demee kenn du ko fal parce que mënul dajale ñaari nit yu mat dellu ginnaaw ci wàllu politique soxor bon iñaan tilim salte ñaaw kon yow mënoo bëgg Ousmane Sonko mënoo bëgg Pape Alé Niang parce que Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang c'est des dignes fils du Sénégal di servir seen réew dignement te yàlla tax Ousmane Sonko jaar na impôt yi demoon 15 ans liggéey fa mosul sàcc xaalis Pape Alé Niang tey mënoon na dem ci Macky Sall mu jox ko poste mu nekk fa di wax Macky Sall lu ko neex mais dafa préféré nekk ci côté peuple bi seen ñaawteef yi ngeen di def seen yu bon yi seen yu yées yi seen deal yi ngeen di teg seen complot yi muy senn mu koy jël di ko jottali askan wi ngeen jàpp ko jaay ko doole léegi Moustapha Diakhaté nag bu sañoon Pape Alé boobu noonu ci kaso gi lay dee parce que dafa jàpp ne Pape Alé dafa am proximité ak Ousmane Sonko te bu ko neexee mu am proximité ak Ousmane Sonko ànd ak Ousmane Sonko oote dëgg ànd ak Ousmane Sonko di wax dëgg peuple bi Pape Alé Niang gàcce ngalaama moo Ousmane Sonko kenn amul lu mu leen wax li tax sénégalais yi bëgg leen mooy ne da ngeen a nekk ci côté sénégalais yi di informer sénégalais yi bépp ñaawteef bu am ak bépp scandale bu am ci nguuru Macky Sall ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir nguur ga moo xam mu nekk gendarmerie moo xam mu nekk police seen complot yeeg yépp ña fa nekk ci biir nga xam ne mënuñoo génn wax parce que li leen tënk ñëpp xam nañ ko homme de tenue mënul génn di wax parce que secret professionnel beeg yooyu noonu xam nga ñu leen di woowee grande muette surtout armée bi mënuñoo wax mais nag am na fa ay patriotes yoo xamante ni bépp ñaawteef bu ngeen def dinañ ko génnee jox ko journaliste yi jox ko Ousmane Sonko ñu jàllale ko Sénégalais yi jot ci yéen da ngeen a waroon a sax encourager tey Pape Alé Niang su fekkee bëgg ngeen Sénégal mais bëggu leen Sénégal seen bopp rek a leen arrangé seen bopp rek a leen yitteel te façon bii Macky Sall di diriger réew mi moo leen gënal moo tax du ngeen mën a bëgg Pape Alé Niang du ngeen mën a bëgg Ousmane Sonko parce que ñooñu dañoo dëggu tey nag man ngeen wax ne Pape Alé Niang dafa far ak Ousmane Sonko waaye temps yi nga xamante ni Macky Sall mu ngi woon ci opposition bi temps yooyu de moom doon ngeen wax ne Pape Alé Niang arrangé na leen léegi nag arrangé tu leen kon da ngeen di xool seen bopp yéen ak Pape Alé kan moo ci soppee Pape Alé moom fa mu nekkoon démb ak barki démb ba léegi ma nga fa yéen nag fa ngeen nekkoon nekkatu leen fa
Moustapha Diakhaté sa xol bi dina dagg dina bon dégg naa ngay yéene sax Cheikh Omar Diagne kaso ak ñoom Abdou Karim ak ñëpp képp koo xam ne daal ku contre Macky Sall la tey wax loo xam ne méngoo na ak li Ousmane Sonko di wax Moustapha Diakhaté bañ na la def na la noonu te bu sañoon Ousmane Sonko tey day dee tey ci guddi gi mais naa la xamal lenn Ousmane Sonko raw na la Pape Alé Niang raw na la te doo leen dab ba àdduna di tukki tekki woo dara yow waxuma la dara waaye yow yaay sénégalais bu gën a yées ci sénégalais yi parce que dëkk boo xam ne ñëpp ay jullit lañ presque 95% musulman ngay wane na jullit nga 4% chrétiens yi fa nekk sax li nga def yow ak li nga wax ñoom xalaatuñ ko wax xalaatuñ ko def yow yaa fi njëkk a taxaw saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saaga ndayam saaga baayam te kooku moom mooy xayrul xalqilaa mooy gën gi mindeef pour lan pour Adji Sarr pour faral Adji Sarr quoi au détriment du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam parce que Adji Sarr dafa am ay nit ñu koy instrumentaliser te yow nga bokk ci deal bi te xam nañ ne ci deal bi nga bokk yaa ngi au cœur du complot xam nañ ko te bés bu wax jotee dinañ wax xam nga yow tekki woo dara moo tax Ousmane Sonko du la tudd Ousmane Sonko ñu muy tudd mooy ñi nga xam ne ñoo la gën a kawe yow tekki woo dara Ousmane Sonko du mos a tudd sa tur gis nga am na foo xam ne bés bu ñu fa tollee ñu ñooy tudd sa tur wax la nan nga bokkee ci deal bi parce que jëli woon nga Gabriel Kane Walfadjri wax naa ko sànq yaa ko jëli woon Walfadjri lu tax nga jëli woon ko loolu yëpp dinañ ci ñëw gis nga fekk yaa ngi génn ci télé yi di wax sa wax ju bon yore sa làmmiñ bu ñaaw ak sa saltewaay ak sa climat yi sa kanam gu lëndëm ñun danañ génn di wax ak yow parce que ñun dañoo aay ci naafeq yi ñun dañoo aay ci seytaane yi inna kayda seytaana kaana daifan yàlla du jubal mbug pexe seytaane te yow seytaane yu gën a yées ci àdduna bi yow ci nga bokk naafeq nga ku bon nga ku yées nga Ousmane Sonko manoo ci moom dara raw na la ci politique raw la ci àdduna te moog Pape Alé Niang ñoo la gën parce que ñoo la gën a ragal yàlla yàlla dafa wax ci alquran mu ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum yàlla moo ne yéen nit ñi dama leen a bind ngeen nekk góor nekk jigéen ay famille ak ay xeet ngir ngeen xamante waaye ki gën ci yéen mooy gën a ragal yàlla Ousmane Sonko moo la gën a ragal yàlla fuuf Ousmane Sonko du sosal nit Ousmane Sonko iñaaneewul nit te yow soskat nga fenkat nga naafeq nga ba pare sa xol bi dafa bon yéene woon nit ñi jàmm kon yow Ousmane Sonko moo la gën parce que moo la gën a ragal yàlla Pape Alé Niang tamit pareil moo la gën a jub moo la gën a ragal yàlla yow li nekk ci yow nekkul ci Pape Alé mooy jikko yu bon yi ma tudd lépp ci yow Pape Alé du naafeq te yow naafeq nga li gën a yées ci dëkk mooy naafeq parce que naafeq mën naa taal réew te yow ci taalkatu réew yi nga bokk di nga dund di gis Ousmane Sonko di la raw ak Pape Alé Niang sa xol bi di tàng nga dee ñu gas ba mu xóot suul la te dinañ la raw ci politique xam nga yow li nga dund mënatoo dund lu ko ëpp soo dundee 20 fukki at bénéfice la loo amutoon ci wàllu politique doo ko amati ba àdduna di tukki yow poste yi nga mës a am ci politique yëpp dañ lay nommer par décret xam nga loolu dafa yomb président toog nommer la par décret wala ñu dem élection législative ñu dugal la ci liste nationale bi nga dem tëdd di nelaw ñu def la député ba pare tànn la def la président groupe parlementaire te Ousmane Sonko dafa dem élection Ziguinchor ñu def ko maire mu gagné fa ay département yu bëri mu dem élection législative ñu xeex listam bi xam naa ne kontaanoon nga ci parce que yow bépp malheur bu dal ci kaw Ousmane Sonko dañuy kontaan ñu xeex listam bi mooy titulaire yi mu am courage wàcc dem campagnal suppléants yi duma leen duma yu metti Ousmane Sonko moo campagnal suppléants yi bañ am 80 députés yeewi askan wi te moom moo nekkoon ci terrain bi di campagne di ñafe kon kooku du sa morom kooku raw na la ci àdduna yow doo ko dabati ba àdduna di tukki sur tous les plans la rawee kon noppalal sa bopp dangaa tuuti ci xeex Ousmane Sonko du sa morom du sa màppandoo dàllam ak tëflitam moo la gën parce que yow dangaa alaku ba pare di dox
yàlla alag na la te safara mu ngi lay xaar boo dee rek ñu dugal la safara parce que yaa fi saaga yonent bi gën gi mindeef te li tax nga saaga yonent bi benn fenkat xale bu jigéen boo xam ne day taxawaalu di fen ay bandi yu mel ni yow ay woyu utiliser ko pour mu tuumaal gor jiiñ ko njaalo te du dëgg nga ñëw di faral kooku nga xam ne dafa def ay bàkkaar yu mag a mag tuumaal gor ak fen ak kàcceeg sos ak complot ba pare nga ñëw di ko ci faral yow ba saaga ci sax waajuru yonent bi kon yow ku la jege sax day yàqu yow ku la jege day alaku nit ku bon nga nit ku yées nga te yàlla dina la alak digg bëccëg te commencé nga alaku sax waaye kanam la jëm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah